jéego yi ñu doon amal njëriñ a ngi tàmbalee feeñ fexe ba daan jàngoroy poliomyélite lu mën a nekk la juróom benn at a ngi nii nemmeekuwuñu jàngoroy poliomyélite ci réew mi moo ne day teewul doomu jàngoro jaa ngi wër di dox ci suufu diiwaan bi fii ci diiwaanu Ndakaaru nag am na fi tout tànk yoo xam ne ba léegi ñàkkooguñu ci jàngoroy poliomyélite ngir mën cee mucc looloo waral ñu fas yéene amal ñaar fukki fan ak ñaar jàpp ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru avril 2016 ay bëccëg yoo xam ne dañ ciy ñàkk mbooleem suñuy tout tànk ñu di ko def nag ci diiwaanu Ndakaaru yépp dana am ndaw yoo xam ne dañ leen di yebal ñu dugg ci biir kër yi dem ci gox yi dem ci marché yi dem ci gare routière yi dem ci école yi ngir nemmeeku tout tànk yi amagul juróomi at ñàkk leen ci jàngoroy poliomyélite ñaar fukki fan ak ñaar ba jàpp ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru avril 2016 nanu taxaw jonn ngir ñàkk sunu tout tànk yi soog a juddu ba ñuy am juróomi at ndax ñu mën a mucc ci jàngoroy poliomyélite teewul nag programme PEV bi nga xam ne moom la ñu war a ñàkk sunu tout tànk yi nañu koy topp taxaw ci te farlu ci boole ko nag ak ñàkk leen ngir fekk leen ci jàngoroy poliomyélite ba mu jóge fi